jërë ngeen jëf mbokki BF info nuyu nañ leen ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal mbokk yi Touba assainissement bi ñaata at saa yu tawee bu xiinee rek wala mu wis rek Touba day taa fees dell loolu est-ce que jóg ci jotul te li ma si gën a jaaxal mooy état nee nañu def nañ fa nangami milliards ndax man seetaan naa benn cérémonie officielle bu fi amoon dama teewlootul màggalu 2020 ou 2019 Sëriñ Bass Abdou Khadre yàlla na yàlla gën koo jàppale gën koo kàttanal ci rôle bi ñu koy géloo ci tarixa mouridisme ñu ngi ziar bu baax sëñ Muntaxa mais ma déglu Sëriñ Bass Abdou Khadre mu gërëm président Macky Sall ni ko mboolem lu la sëriñ bi santoon ci Touba defal nga ko kon mu ngi lay gërëm amul sa pay sëñ Touba la lay bàyyeel yaakaar naa ni mbokk yi loolu teewlu woon ngeen ko ba wax ni ba ci assainissement bi li mu la ci santoon def nga ko ci mais ma jaaxle lool saa yu tawee Touba li wër jumaa ji sax day tooy day inondé laa bëgg a wax day inondé milliards yi ñu wax ni def nañ ko fa waaw nañ ko audité nañ liggéeyante milliards yi bu fekkee dem na fa ñu xam ni kon defar bi moo baaxul ñu defaraat ko bu fekkee demu fa ñii ñu joxoon milliards yi kii nga xam ne ni moom lañ joxoon milliards yi pour mu liggéey ko ñu yóbbu ko fi ñuy yóbbu ko luubal teg ko ci yoon parce que nag 2 fois 2 mesures dafa doy sëkk te ville bu mel ni Touba nga xam ne mooy 2e ville fii ci Sénégal presque am na ñu bëri ñu wax ni sax pratiquement Touba li mu yanu ci ay nit moo ëpp li Dakar yanu te loolu xel nangu na ko ndax Touba ginnaawam dafa yaatu biir Touba rek la fa nekk si doomu aadama kenn xamul lu mu toll macha allah ndax nit ñëpp a ngi fàq di wuti Touba. waaw muy dëkk boo xam ne nii état da si war a investir du defu ko waru ko def ngir politique mais daf ko war a def ngir sénégalais yi dëkk foofu ak l'argent contribuable bi nga xam dafay génne biir Touba parce que Touba am na ci secteur yoo xam dafay génne xaalis marché Ocass mu nga fa garage ba mu nga fa Touba yu bëree nga fay dugg di génn te loolu lépp ñu ngi def seen participation waaw léegi assainissement bi nga xam ne nii ay at mu ngi nii saa yu tawee Touba tooy xëpp mbokk yi xam nga ni vidéo bii ñu jàkkaarloo taw bii ren taw fi taw bu war a mën a inondé fenn bu fekkoon ni assainissement bu jaar yoon am na ren tawagul ci diggante Touba maanaam région de Diourbel région de Thiès région de Dakar tawagu fi taw bu war a mën a indi bii inondation parce que à l'époque daana taw yu gën a métti yi xëy na léegi nag nit ñi ñoo dëkk ci yoonu ndox yi mais pexe du ñàkk état buñ ko fi tegee mais lu mel nii moo tax suñ demee ba àgg ci yu mel nii mu wut pexe inondation bii ci biir Touba vraiment état nee na investir na ci ay milliards ana milliards yi koppar yi anamu mbokk yi ana koppar yi na ñëpp laaj ana koppar yi fu ñu dugal koppar yi bu fekkee dañ ko lekk nañ signalé ñu ko lekk ñu jàpp leen teg leen ci yoon bu dee dëgg a ngi dox ci réew mi nag laa wax bu fekkee def nañ ko fa waaye kon niñ ko defaree moo baaxul ñu signalé ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon marché bi defar bi baaxul ñu ñëw defaraat ko lii mooy dëgg ana maire Touba Abdoulaye Ka anamu gis naa fan yii passé ku mel ni Moustapha Mesra génn def benn déclaration boo xam ne ni moom xaaruñu ko woon ci moom Moustapha Mesra parce que moom dafay wax mu ni défenseur yoonu murit la buggul kuy fowee Touba buggul kuy fowee yoonu murit mais moom mu ngi fowee yoonu murit moom Moustapha Mesra parce que fowee yoonu murit weesuwul ñu branché ab tiwo ci li ñu dégg sëñ Muntaxa te waxi sëñ Muntaxa laa gën a gëm waxi Moustapha Mesra ñu branché ab tiwo mu romb ay buntu kër ay nit ndox mi di dugg seen biir kër ñooñu génn dagg tiwo bi Moustapha Mesra génn ne terroriste yi ñoo ko def terroriste yi ñoom ñoo ko def yan terroriste la Moustapha Mesra da ngaa gis ay terroriste ci dëkk bi wala da ngaa bëgg yow waxandoo ji nga ne naa ci wax coowal loolu nga ne nga naaj coow teguñ ci quelque temps sëñ Muntaxa génn nit ñi def loolu dañoo bañoon ndox mi dugg seen biir kër moo tax ñu dagg tiwo bi su ma doon yow nag fa nga taxawoon wax terroriste yi ñoom ñoo ko def fa ngay taxawaat weddi sa bopp mbokk yi réew mi bu nu bëggee mu jag fen dañ ko fiy jële fen sàcc dañ ko fiy jële jaay doole dañ ko fiy jële teg lépp mu nekk lu leer mais tant que fen a ngi fi sàcc a ngi fi jaay doole ngi fi dara du fi jag Touba nañu génne koppar yi nga xam ne état bi nee nañ def nañ fa ay koppar nañ génne koppar yi nañu jox nit ñi nañu waree koppar yi nii koppar yaa ngi nii mais taxaw yor saw làmmiñ parce que ku mel ni Moustapha Mesra aw maa ngi moom benn problème ndax sama professeur ci milieu audiovisuel bi dafay wax naan du ma am ak nit problème mais jëfam laay amal problème Souhaïbou damay faral mu koy dégg di ko wax Souhaïbou Diop maa ngi koy ñaanal aussi
damay faral dégg mu ni man aw maa nit problème mais ay jëfam laa amal problème man Moustapha Mister aw maa moom problème mais jëfam laa amal problème yow génn nañ daggub tiwo ñu defe ko ci dëkk bi nga xam ne fa nga dëkk muy Touba amoo benn déclaration booy def budul terroristes yi ñoo ko def kon ay terroristes dañoo nekk Touba ñu teg ci même pas 72 heures borom Touba sëriñ bi génn ni ñi ko def ñàkk xam moo tax ñu def ko ndax ndox mi da doon dugg seen biir kër te Moustapha Mister xam nga ni bi ngay def loolu politique doo nga tax nga wax ko te fii baatu terroriste dafa am ñu nu jël féetale leen ko ni ñoom ñooy ay terroriste du ma dugg sax ci détail boobu ndax loolu politique la mais xam nga tooñ mun taweesu loolu acte bu am rek mu xaw a nekk acte bu barbare rek ñu ni waa kër X ñoom ñooy terroriste yi waaye yéen ñi ni jox koppari réew mi ngeen koy lekk yéen ay lan ngeen yéen ñi jël xaalisu réew mi di ko sàcc di ko lekk ay lan ngeen yéen mbokk yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen ziar mais lii du yoon nañu lijjanti koppar yi fan lañ ko dugal buñ ko sàccee nañ ko génne lii mooy dëgg